Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد من نال ما نال به الليلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ngeen ma fay nuyu yeneen bi dafa ne man bada bi kalaamin qabla salaam fala tujibuhu. ku ñëw di wax ak yéen bañ leen nuyu bu leen ko faale, waaye nag bu nuyoo ngeen dégg ko bañ koo faale da ngeen di am bàkkaar. Fatimatu bintu Jahsh gannaaw am na dignité te baayam mooy Muhammad, am na yenn protocole yoo xam ne xaju ca. ñu daje Fatimatu bintu Rasul romb ko, Fatimatu bintu Jahsh ne protocole bi nañ ma wool ndaw see. Fatimatu bintu Rasul lu may rombe te nuyuwuma. ñu woolu ko mu ñëw, Fatimatu bintu Jahsh ne Fatimatu bintu Rasul lan moo tax nga romb ma nuyuwoo ma. mu ne ko yaay kan ba ma lay nuyu. mu ne ko man la sama baay am, man maa judd ci tedd nga, maay doomu milliardaire, yow nag pauvre nga amoo dara, sa baay amul tus. xas Fatimatu bintu Jahsh lu ne mu yekk ko doomu Fatimatu Rasul doomu yenent bi moom Fatimatu bintu Jahsh naan ko yéen ngeen di ay pauvre yu bon, sa baay daa gën kenn, sama baay gën sa baay ndax moo ëppale. nes tuut rek jàkka ji noddu ne allahu akbar. Fatimatu bintu Jahsh Fatimatu bintu Rasul wax ko ni ko dama lay ñaan dimbali ma nga déglu. bi Bilaal noddee ba egg ci ashhadu an la ilaha illallah mu ne ko déglu rek, mu ne ashhadu anna muhammada rasulullah. mu ne ko ana baayu kan lañ tudd foofu, ndax sa baay mi gën sama baay lañ fa tudd. mu ne ko déedéet, gaa yëpp ne ko déedéet, sa baay lañ tudd. mu am déception, commencé xaru foofu di yooxu di daanu, mu am lu ko metti ci xol. xam nga nu mu def, organiser benn cérémonie. bi mu organiser cérémonie bi ne day woo Fatimatu bintu Rasul pour mu ñëw ndax mu toroxal ko, ndax moom amul déguisement, benn tenue rek la am te moom lay sol fu mu mënti dem. ndeke boobu yàlla pare na, yàlla ku farag yenent bi la. bi mu invité Fatimatu bintu Rasul mu ñëw, jotaay baa ngi bëri lool, ñëpp toog. avant muy ñëw, Jibril cëppeelu na kër yenent bi nuyonteeg Seyduna Muhammad, yëkkati benn muus jox ko yenent bi ne ko yàlla moo la ko jox, nee na tëni bi aljana lañ ko rabbee, nee na nga jox ko sa doom Fatima, dafa war a dem ci benn cérémonie, te bu yóbboo tëni bi mu daan baaxoo di yóbbu mën nañ ko foo toroxal. yàlla nee na du seetaan sa deret ñu di ko toroxal. mu jël déguisement bi, Fatima ñëw di tàggu baayam jox ko mbuus mi ne ko yàlla la ko yónnee, aljana la jóge, nee na nga mël fa bii. maa la ko wax. xam nga ne jesner bu bees pekk rafet lool, boo ko dajjee muy xoyom yi boole ko di dégager odeur bu neex, waxuma laa déguisement bu jóge aljana. maa la ko wax. Fatimatu bintu Rasul ne tëll ci mbooloo mi, xool fa mbooloo ma yam mu toog fa. ndeke xetu jesner yére bi mu sol moo ngi dégagé wu, nit ñi di nokki xet gi, ñu naan ñet gi fan la jóge, ñet gi kan la. gaa yépp gestu gis muy Fatimatu bintu Rasul. ñu ne Fatima moom la. gaa yépp daw ci dem ci Fatima ne ko waa yow sa yére bi daa rafet, foo ko jëlee. Fatima bintu Jahsh commencé am gàcce, daw dem ci Fatimatu bintu Jahsh ne ko damaa bëggoon ci sa yére bii nga may ma ci. mu ne ko lenn rek laa la koy mayee. mu ne ko benn baat rek boo ko waxee ma daggal la ci loo bëgg. mu ne ko loolu mooy lan. mu ne ko waxal ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah. Fatimatu bintu Jahsh ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah. Fatimatu bintu Rasul di ko konteel benn mètre, ñaar, ñett, ñeent, ba la ko jot mat mu dagg. keneen ñëw ne ko dama cee bëgg. mu ne ko waxal li Fatimatu bintu Jahsh wax. ku wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah, mu daggal la ba la nga soxla doy. moom lam yore dara jugu ca, ngir barke yent yàlla Muhammad moom la ko amee. mboolem ñu toogoon ci jotaay ba ñoom ñëpp nuróole comme bu tenit Fatimatu bintu Rasul mu mel nii. te doomu yenent bi la.
kon islam jigéen yàgg na cee am taxawaay ju mat sëkk xoolal ni mu jàppalee baayam ci woote boobu xoolal ni mu jàppalee baayam ci woote boobu beneen bi ci desit mooy Mariama wax naa ko sànq fa ma demoon sayyidatuna Mariam gis nga nit bu nekkee ci mbaax oustaz Pape Amadou Ba di julli di woor doon jigéen di fréquenté jotaay yi di dem ci daayira yi di dem ci gàmmu yi di dem ci jàkka yi jumaa yi ba ci yàgg mu jékki-jékki rek am lu ko dal ñu ne kii ndeke da doon yiw waaye bandi la loolu moo dal yaayu yonent Yàlla Isa muy Mariama daa fóot bay weer Jibril soppeeku jëmmi waxambaane ñëw ci moom ne ko sama borom moo ma yónni ci yow mu ne ko lum la yónni ci man mu ne daa bëgg mu may la doom Mariama ne ko yow de maa ngi muslu yàlla ci yow nan laay amee doom ci noo xam ne ameewu ma ko ci sëy yow yaa bon jël ay xeer di ko sànni Jibril di aniyeer ba ci yàgg Mariama di aniyeer Jibril di ko gën a jege ba ci yàgg Mariama retourné bëgg a daw yëg Jibril ëf ko ngelaw ci saasi mu ëmb allahu akbar téere yi nee nañ 24 heures la ëmb ñii ne déedéet 4 heures de temps waaye li ñu soxal mooy Mariama ëmb na wasin na te góor la te Isa la bi mu ëmbee nag yore doom ji di dem këram la waa dëkk bi def délégation dajaloo ñëw ci moom moor xam nga luñ ko wax yaa uxtu Haaruna maa kaana abuki imra'a sawi wa maa kaanat ummuki baghiya qaalat fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya qaala inni abdullahi aatani alkitaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsini bisolati wa zakati ma dumta hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya xam nga luñ ko wax yow ca mus Haaruna si def nga musiba boo xam ne indi nga fi musiba boo xam ne kenn musu koo def ci dëkk bi yaa ngi am baay yu baax ndey ju sell jërëjëf soxna Nene yaa ngi am ndey ju sell musta indi tuuma bu mel nii tey nga indi ko fi yaa bor ndeke yàlla waxoon na ko gars yi dana ñëw wax ak yow waaye bu ñu wax ak yow nee leen damaa woor jamono yooyu arab yi ku ci woor doo nangoo wax ak kenn jërëjëf yaay booy yàlla bu ngeen ko ñàkkati mu joxoon leen Isa ci berso bi jërëjëf yaay booy Isa ne ñokket jug taxaw jàkkaarloog peuple bi moom liir bu bees fekk bi muy wax ak ñoom gaa yi daf leen a moom Mariama da leen a joxoñ Isa gaa yi ne waa kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya nan la ñuy wax ak liir bu bees peq buy door a juddu nekk ci bersoom ñuy wax ak moom mais Mariama mi ëmmam mi da cee jële dof da cee jële ak dof léegi Isa ne yéen ñi tuumaal sama yaay na ngeen xam ne man mii ngeen tuumaal inni abdullahi jaamab yàlla képp la ataaniyal kitaaba sama borom moo ma jox injil te mooy bible jërëjëf yaay booy yàlla bu ngeen ko ñàkkati jërëjëf laam waaw mosa ñoo gisee laam jërë ngeen jëf yaay booy yàlla na yàlla fay leen ñu ngi leen di kontaane bu baax jërëjëf yàlla na yàlla fay leen jërëjëf mu ne man jaamab yàlla la boo xam ne yàlla ma def jox ma téere bu ñuy tuddee bible jërëjëf yaay boobu ataaniyal kitaaba waaye nag wa ja'alani nabiyan sama borom def ma dib yenant ndax Isa bokk na ci 124 000 yi bokk na ci 313 yi bokk na ci 25 yi alquran ne wax fasbir kama sabra ulul azmi min ar-rusul Isa bokk na ci juróom yi mooy 5e prophète moom Isa jërëjëf yaay booy waaye yàlla yemu ca mu def ma dib yenent waaye yemu ma ci mu dib yenent wa ja'alani mubarakan sama borom def ma may ku barkeel ndax Isa bu barkeelu toon yàlla du tudd xissam ci alquran ba ñuy waxtaanee tey histoire moom Isa moor laka mu'jizatun ahjasat kullal wara waaye sama borom nee na fu ma toll naa leen di digal wa aw seeni
bis salaati wa zakati ma dumta hayyan yàlla nee na fu ma munti nekk jërëjëf Fall yàlla boo ko ñàkkati yàlla nee na fu ma nekk naa leen di digal ngeen di julli ngeen di wax lu baax tey nat azaka waaye nag gannaaw damaa juddu ñu ëmb ma ci coow ma juddu coow bari naa muslul sama bopp xam nga lu ma wax yow yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal ma ci làmmiñu gaa yi jàmmal ma tey jii bis bi ma juddu ak bis bi nga xam ne ci laay faatu ak bis ba may dekki man Isa wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibnu Maryam qawlul haqq fiihi yamturun laka mu'jizatuna jasad kullul wara kon jigéen yàgg naa sonn ci islam jigéen yàgg naa am taxawaay ci islam waaye loolu la muy jàngale mooy yàlla moo jël miraakam mooy mu'jizaatam di ay kimtaanam def ko ci sayyidatuna Maryama waaye ba mu ko ca defee moom Maryama nangu na dogal ga ndax dogal googu yàlla wàcc ci moom da koo nangu xam ne yàlla moo ko teg moom sayyidatuna Maryama mu nangu loolu moo war ku soppu Sëriñ Tuubaa na def ni na màggal Xaadim Rasul Muhammadun misaalo lam yaati waaye beneen miracle am na ci ndax Isa wax jëm doon wax ak gaay yi boobu yent yàlla Muhammad moo ko branché moom Isa imama daara abadan laati moo tax Isa bi mu waxee rek ci saasi bi ko yonent bi joxe connexion ci saasi la commencé di wax ak ñoom nekke boobu asrafal xalqi bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsum soppee maam Cheikh Ahmad Bamba xayri xadim Serigne Touba ne yent yàlla Muhammad moo abal Isa connexion ba Isa di wax ak peuple bi Muhammadun misaalu lam yaati moo tax maa ngi ñaan yéen waa kër yéen soppay nabi yi ngeen def ni ma joobe yent yàlla Muhammadu Muhammadun misaalu lam yaati Serigne Touba xayri xadim borom penc mi maa ngi Serigne Lamp nee na Muhammadun misaalu Muhammadun misaalu lam yaati ku mel ni yent yàlla Muhammad Serigne Touba ne dootul ñëw ci jamono wa abadan laati Serigne Touba ne ci jamono yi wees ak yi bëgg ñëw te ñëwagul madame Gueye yàlla boo ko ñàkkati ci ku mel ni Rasulullah dootul am sabata anna rabbana lam yuridi Serigne Touba oustaz Pape Amadou Ba si Serigne ba nee na yàlla saxal na ne sama borom musula bindoo ku mel ni yéen ci yàlla Muhammad baa koo koy tëkkale baa ngay nuróoleeg moom Serigne Touba ne dootul am laa ilaha illallah ay jigéen ñi joxante leen loxo ngeen baaloonte ak yàlla faj aajo yi Serigne Touba nee na jigéen ñi ñu baax lañ waaye ku mel ni yéen ci yàlla Muhammad dootul amati jigéen dootul sukkandiku ku mel ni Rasulullah jigéen ñi ba toog lu feeñ ku mel ni Rasulullah Serigne Touba ne dootul am ci jamono Serigne Touba nee na ci barke yéen ci yàlla Muhammad ci ngeen tàllalee baas yi daal di nurale sañ-sañ yi ci barke Rasulullah waajoo fi dégg mu am mbaax Rasulullah moo ko jox mbaax mooy am ba ci leen ne boog lu feeñ man koo xam ne moor ku toppoon yéen ci yàlla Muhammad ci bépp jamono mucc nga liggéey Rasulullah moo yóbbu samay ayib liggéey leen ci yàlla Muhammad moo ma juróom jiwoon sell man Xaadim benn na man Xaadim ku mel ni yéen ci yàlla Muhammad bàgg ko bëri na kaween Rasulullah ku la gën dala gën kilifa te man Rasulullah mooy sama kilifa waxal ay ndëggoom teg na ko ci mboolem mbagg waaye ju baax féete la kaw ku jàpp ci lox Rasulullah mu ommat la ba ci ëtt yàlla loo ziyaadatul ñëw na ko ak sang waaye xanaa soppoo leen doomi Abdoulaye Diak Amina Baye Fatima ak Roqaya ki ngeen dippee seen jotaay bi mooy Seydina Muhammadu mooy Muhammad Ahmadun Hamidun Mahmudun Mansurun Mutayyibun Mutahirun Abdullahi Habibullahi Safiullahi moo tudd Muzammil Mudassir mooy Habibullahi mooy Habibu Rabbil Alamin mooy Rasulu Saqalayni la bi tawil zaibi wala bi qasil dani abyadul lawni musharratu bil amrati a'lul anfi aqnal anfi mooy Baye Fatima ak Roqaya ak Zeynab Umu Kalsum maa ngi ñaan ko sopp doomi Abdoulaye Diak Amina soppay Maam Cheikh Ahmad Bamba Serigne
soppay maam Cheikh Ibra Fall babul muridina wal muridat yaakaari Cheikh Issa Diène soppay Serigne Abdou Khadim soppay maam soppay Alaaji Malick Serigne Touba nee na yent yàlla Muhammad lahu ziyaadatun ñeel na ko ak sang mooy borom laissez-passer bis bi yàlla naan duma seen borom rasulullahi ramu jaam moom la yàlla dee moom la yàlla yónnee mooy xaritu yàlla mooy nitu gaañi mooy tegtal ba maa ngi ñëw ku bëgg a tàqali ko tànk yi métti boo jógee taxaw yal na yàlla faj sa aajo tàqali la tànk yi métti ak man yàlla dañu na ca rasulullah nekk di yent yàlla Muhammad nekk moo sango mi nekk lu jiitu kenn di ñëw yàlla njëkk a amal rasulullah jërëjëf yal na yàlla barkeel jërë ngeen jëf fii la ñuy yemani yëf yi tabarakallahu ay soppe loo leen defal rek xeeb nañ ko te da ngeen ñoo defal teraanga biñ ñëwee rek toogoon doy na sëkk waaye ngeen yëkkati kado jox ñi ba pare bëgg jël kàddu ne nañu wax kon nag yal na yàlla faj seeni aajo yàlla tàqale leen ak ay tànk yi metti yaay booy yal na yàlla may leen wér daayira mag yombul tabarakallahu waaye nag yal na yàlla jàppale leen ci barki yenente bi sallallahu alayhi wasallam oustaz kàddu yi foofu lay yem yaay booy kàddu yi foofu lay yem su ko defee ñu yemali foofu kàddu yi incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh